jaamu yàlla ci wéru koor bi benn doomu tàndar boo ko joxee sa moom julli ci bisu wéru koor ak bisu ndax wéru koor wéru diine la wéru sell la dañ ci jaamu yàlla nañu bàyyi ngissal nañu bàyyi wane ni lii lañu te duñu dara kulal xaq waraw kaana muran nañu bàyyi rëy tawaa da wax futa tar nañu bàyyi yëg suñu bopp mbokk yi nañu xam ne yàlla rek koy bugg ku du yàlla du dara wërsëgu jàmm nag yàllaa koy jaarale ci doomu aadama ku mu tax ni bu lay nit ki bàyyee nga toor da ngay nax sa bopp yóbbu nga yàlla nañu ñàkk ànd ak yàlla am ànd ak yàlla bu ñu alal fukk bu ñu daraje fukk ngeen abonné nag ngeen partagé xam ne aada kul ko ngi ñëw ki ko man ak ki koy jëm duñu benn ñi ko manu nañu topp si ginnaaw ñi ko man ñi ko man woon ngeen yoon coxooy gi ki ñaan téef gi bon téef gi nag takk il faut arrêt dene bu ko lee travailler moi j' étais la vérité mbokkay dañu nekk si weeru sell saw mu ramadan wa xajjul bayt li ma nistataha nel ka aktan ilayhi yoon wa sabbi la njëm sa ñëpp ma max naa ixraju justine mooy génnee xaaj minal maal ci alal li foqaa yi jaglag ak ñàkk weeru yëg mànde weeru jom weeru vérité waaw du weeru kiñaan du weeru soxoo du weeru jël te moom julit nga di ko wax lu ñaaw wala nga yàqalante il faut arrêt il faut la vérité c' est la vérité yëg mi ne yàqu na lu ko yàq coxoote nit ki am na lii dama koy am wala dama koy yàqal mais il faut arrêt les gros là il faut les la vérité c' est la travailler moi et le cœur les xol il faut mu rafet xol il faut mu yiw mais xol il faut mu bëgg sëydina mohammed moustapha xol bu bëgg sëydina mohammed natu iñaan ndax recœur vie sas la malade l'il t'est donné la chante papa ami sur le bon vêtement du dimanche dañu bañ yëm nag di yàq yi mu woon a yàq yi ndax lu dul doy luñ ci am sant yàlla rubrique bi nag mooy première rubrique la vérité la c'est une chose la vérité kon ñu ngi leen di jégalu bokal bu guddana waaye lu am solo la wasalaamualeykum wa rahmatulah.